tey dañu ñëw si garab gu am solo muy mango mi ngi bokk si famille des Anacardiaceae. mango nag buñ koy tudd defe naa ni li ëpp solo si mango gi mooy fruit bi muy doom bi nga xam ne ñiy seere njóobe ni nga xam dañu ñime ceeb beeg mburu meeg pat yi nga xam ne seere yombu leen lool bu ndee jël mango na leen dimbale ñoom njóobe ni dafa bari vitamine ak sels minéraux aussi tax na boo koy jël dafay renforcer système immunitaire na tax nga am wér kon mango lu baax la mais li baaxul na may gazé bi ñu koy gazé bi moom nañ ko bàyyi mango bi ñuy wax mooy mango bi ñor si ndeyam bu ñu wétti ko la mu daanu tàbbi mais gaz bi moom day gaañ baaxul bàyyi leen mango ji ngeen gazé bàyyi leen mango ji muy ñor si ndeyam ngeen wétti ko moo gën mooy teen gaz bi baaxul ban na feebar yu biir yu am tey ji gaz bi ko yëndi mooy teen gaz bi bu dee da nga am fièvre muy tàngoor yaram jël si xob bi ñetti xob nga baxal ko si kaasu ndox naan si kàttanu yàlla dafay wàcc fièvre muy tàngoor yaram kii dund ak hémorroïde muy jàngoor Kajoor dañ naan ko jëlal xas mi day jël juróomi xas mu fayal ko ba mu sew baxal ko si litre ndox di ko naan par kaas genn-wàll kaas bu ndekkee bu aña bu dee xale kaas ataaya bu dee kii sëqat wala ki am asthme mën na jël xas mi aussi waaye juróomi xas lay jël fayal ko ba mu sew mu baxal ko si litre ndox di ko naan par genn-wàll kaas bu dee mag kaas mag bu dee xale kaas ataaya su dee ki nga xam ni ay bëñam day metti wala signe bi di metti wala signe bi di nàcc jëlal xas mi baaxal ko di ko def benn bouche di ko garanti ko lu si baax la ndax moom astringente dafay arrêté nàcc kon loolu mat na bàyyi xel bu baax a baax a baax beneen bi mooy ñu may leen si benn secret mooy xobu mango boo ko dee baxal di naan dafay prévenir diabète li sëpp doo diabète day prévenir diabète boo amee diabète di ko jël dana la dimbalee wàcc suukar soo amul diabète mën na la dimbal du la gaaw a dal moom xobu mango bi soo amee diabète di ko jël feebaru bët li ñuy wax rétinopathe diabétique du la gaaw a dal kon loolu ngeen bàyyi si xel baax a baax a baax dafa am ay anthocyanidine si biir muy lu am solo ak acétate d'éthyle boobu anthocyanidine bi mooy tax jafe-jafe yooyu du la mën a dal kon ñu bàyyee xel bu baax si xobu mango bu boobaa da ngay jël juróomi xob yi nga baxal ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya bu dee prévention la mën nga ko jël suba ak ngoon soo ko defee semaine nga noppalu 2 semaines soog ko jëlaat bu dee kim dal nag mën na koy jël bu ndekkee bu aña bu weere si kàttanu yàlla mën ko dimbali. question yi ni ñu tey ñaar la ku njëkk yi daal nee na bët yuy metti moo ko sonal wutal xobu ngolloñ ak xobu solom ak ngolloñ ak xobu daxaar nga jaxase leen daxaar solom ngolloñ soo tibbee salo ba mu fees baaxal ba mu baax si liis ndox nga suurus ba ñax segg ko di ko sëlmoo si kàttanu yàlla di nga tàggu bët yuy metti bët yi dee metti da ko na ko faj bët yi la demee dana ko leeral ay saan daal moo sonal kii wutal limon ak laaj boo jëlee laaj bi rek lu tolloog ñetti gélule daay rek ñett yi boo ko tasee jël ñett daggate ko ba mu sew nga pajal si ñett doomu limon tàngal ko tuuti rek bàyyi boo xëyee nag da nga koy jël suba teel fekk lee ko dara da ngay lekk benn bekk suukar nga xaar 5 minutes nga naan ko na la xaw a bilimbaane mais boo si jugee moom da nga am jàmm ñoon tàggu fii leen jox naan bi leen jotaay jërëjëf